bokk ci l'islam dañuy wax ni 95% fii ci Sénégal sont des sirno la wala benn waay bind na di dal ci l'islam maa ngi naan Mansour danaa la wan téere bi nee na boo fekkee jullit bi ci biir jàkka ji comportement bi ci jàkka ji nekkul ci biti bi ci biti nekkul ci jàkka ji kon kooku noo koy attee dañuy laaj comportement bi ci jàkka ji ak bi ci biti yépp doo ko xàmmee kon kooku jullite wala lu mu doon li ma ni jàkka kenn ci jullee mooy da ngay ñëw foofa boo demee aéroport sa bagage ëpp te ngay tukki foo koy def foo yóbbu def bagage bi fret nga koy yóbbu est-ce que jëmm ji dafay dem kon fan mooy sa fret biir jàkka ji dootoo yëg ku fi nekk nag ba nga dem ba dellu si ci fi nga jóge woon soog di mën a nuyoo ñu xam ne yow kat nekkuloo waaye nekk ci biir jàkka ji naan ci biir jàkk te dañu wax ni kuy julli doo yóbbaale weccit ci sa poos ci sa poos weccit bi da nga koy fas ba du yëngu ndax bu yëngoo génne la ci biir julli gi yow nag nga far yóbbaale portable nga yóbbaale portable mu sone dootul yam fi weccit wi yam mais day génne ñëpp ci biir julli gi ndax yëpp danañ yëg ni portable sone na nga nekk fa nag waaw dem naa benn dëj ca Mbuur waaw sama benn xarit bu tudd Issa Diop nekkoon commandant gendarmerie bu Mboro yal na ko yàlla mujj na gaañu doomam gaañu par accident fekk Issa nekkoon fële ca Kaffrine doomam ja dem seetu ko bay dellu si accidenté gaañu mu téléphoné ma wax ma ko ma dem Mbuur ñuy war a denc xale bi gannaaw tàkkusaan ca armeel yi ca Mbuur ay nawleem ak i moroomam yu mu bokkan màggandoo ak ñoom ci même famille même quartier war koo dugal ci biir bàmmeelam kenn ci ñoom jékki-jékki bi ñuy dugal xale bi ci bàmmeelam ñu ngi koy yor nii téléphone am di sonné mu jóg téléphone bi naan nii ma ni mais ñun fu ñu nekk kenn xam dama yooxu ba mujj dama kenn xam ma ni ko yow yàlla ngi tàllal loxo ngir nangu jaamam bii nga koy jox ba taxu yomantul jox na fii ilallah ngay déglu waxu àdduna ak téléphone yow kii est-ce que demam gii ak accident bu metti bi mu demee ñor na la nga yor sa portable naan nii pour te tuute mu teg ko ci nopp bi wallahi te xale ba ñu ngi koy dugal ci biir abamee te Mansour li ci yéeme mooy da ngay gis kuy làmbatu portable ba fay ko continuer julli te dootu kabaraat te dafa war a kabaraat nekkatul ci julli kon ñun fu ñu nekk est-ce que yaa ngi ci julli gi génn nga julli gi te li ci gën a doy waar bu leen wooy li ci gën a doy waar boo xasee ba jugu ci jàkka ji yaa ngi naan yaa qiblati fii salaat bu leen wooy ida waqaftu jamaalukum kon yow fan la yàlla féete bi ngay geesu te boo geesoo borom bi ne la ila man taltafitu fan nga geesu jëm ila xayrin minni am da nga gis ku ma gën ci jàkk ji ba ngay geesu di ko xool te bàyyi ma man mi nga janooloon moo tax mbokk yi nañ leen defaraat sunu julli dafay am résultat comme ni ñam di amee résultat lekk gi li tax ñu di ko lekk mooy ferñeent yi ci nekk bu ferñeent yi bu yaram bi jëlee ferñeent yi li ci des yëpp day nekkaat salte génn